Hey yow yëpp ruq yëpp assalaam si ñëpp ñu ñuy gis tey dégg suñu kàllaam chers internautes ça fait un bail boobu ba léegi gisul leen ñu mais juste rek nekkoon ci ay business yoo xamante ne il fallait mu demee nii moo tax l'émission NMC bi nga xam ne mooy am fii si NSTV Sénégal mi ngi ñëw na war a def benn émission spéciale juste rek pour gën a leeral ay mbir yoo xamante ne mi ngi am si hip hop bu ñu waxee loolu nag fokk xel yi xalaat fu nekk mais nag boo leen gisee gan gi nga xamante ne tey moom la ñu war a dalal di ngeen gën a comprendre lan moo tax ñu dalal ko duñ ne sax gan la ndax kooku kenn la si kër gi ndax moom mooy def rubrique bu am solo boobu ngeen xam ne moo nekk si émission bi ñu di ko woowee discipline hip hop. Il se nomme Big L from Roycha mais aussi from Black Concrete Business. ma koy woowee chaque fois master of hip hop lan moo tax ñu koy woowee master of hip hop parce que bu dul dara cultivé wu na si hip hop mais en même temps am un grand cœur boo xamante ne li mu xam akas néew mu ngi koy partagé ak le milieu hip hop waajooju tey moom la ñuy séddoo ak plateau bi pour mu waxal ñu si ñaari mbir yoo xamante ne parfois dañuy wax ni gars yi dañ koy confondre te mu nekk ñaar yoo xamante ne am na une grande différence c'est quoi c'est le clash ak lan le disrespect lan mooy clash lan mooy disrespect boo la ñu suivre incha allah di ngeen gën a comprendre loolu mooy lan mais ni ñuy def rek mooy dañuy bàyyi Big L mu nuyu ak les internautes ñu soog a dugg si waxtaan bi. Yo, salaamaaleykum chers internautes, c'est Big L from Thiawhy, represent hip hop, living that for hip hop. I represent my Black Concrete Business. Waaw di bëggee ci internet yëpp di jaajëfal tamit all the hip hopers from all around the world maa leen di bëggee bu baax. di bëggee bépp hip hopper boo xamante ne foo mën a nekk si àdduna bi rek Big L mu ngi lay bëggee mais ñun aussi ñu ngi lay bëggee jaare ko si kàddoom mais bala ñuy sori xam naa ne Big L boobu ba léegi yéen a ngi koy gis si discipline hip hop mais xamu leen parcours am ni ñuy def rek mooy dañuy ànd ak waa régie ak sunu sister Snaf soxna Ndeye Awa Fall mu defal ñu le portrait de Big L ñu dellu si waat. salaamaaleykum yéen ñi safoo NSTV Sénégal rawatina yéen ñi bëgg émission NMC tey nag dañoo am gan gu mag bu ñuy woowee Big L moom mii di Big L mu ngi bëgg rap ba mu nekkee xale bu ndaw ndax ay magam doon nañ fecc smooth ak break dance ci atum 1987 jàpp atum 1988 moom mii di Big L doon na fréquenté kenn ci MC yu njëkk di wuyoo Umson moom mile Umson sax mu ngi doon defee ay répétition fële ca ñoom Big L turam bii di Big L ki ko tuddee di Ousmane Ndiaye ñu koy woowee di Jawaz bokk ci groupe bii di BMG 44 ndax Big L mii fans la woon ci rappeur américain boobu bu doon wuyoo même tur bii di Big L te ñu faat ko ci atum 1999 te li ci gën a yéeme mooy ñaari Big L yi dañu nduroo ci atum 2000 rappeur bii di Big L formé groupe bam tuddee ko Lyrical 114 groupe boobu sax dafa taxawandi ndax rappeur bii di Big L nekk na ab gëstukat bu mag bu ñu ràññee ci wàllu hip hop nekk itam membre fondateur ci label buy wuyoo Black Concrete Business label boobu sax moo initié le Galsen Boom Bap Show mu nekk ab concept bi nga xamante ne marqué na hip hop bi bu baax bu dee bëgg ngeen ci xam lu gën a yaatu seetaan leen émission NMC ngeen ànd seeg Jol Jol ak invité bi di Big L. merci beaucoup Snaf soxna Ndeye Awa Fall si portrait bu am solo boobu mais Big L buñ lay fàttali sa jaar-jaar lan la lay def yow en tant que Big L boo xamante ne li ñuy nettali yëpp si yow la jógee sa parcours la. waaw nice franchement dam si kontaan parce que déjà man depuis tout temps hip hop laa mos a xam moom laa mos a bëgg si sama life quoi parce que soo xool depuis des années si année 80 sax laay wax samay grand frère ñoo doon yëngu si hip hop boobu avant break dance la woon quoi maa ngi nekkoon boy bu ndaw di suivre gars di répéter sama kanam si laa commencé woon am passion hip hop di bëgg hip hop di love hip hop boy ay ñoom old school yu mel ni ay ñoom Upson
Omson ñooñu noonu sama gaale dèjà xam nga li si bëri fa lañ doon répété xam nga ma nekkoon tamit booy bu ndaw di teel a tamit jënd cassette waaw parce que su ma fàttaliku même first max bu PBS génne woon man xam nga dama ñaar sama yaay 1000 francs dem jëndi ko dem marché jëndi ko quoi muy ay temps ñoom pour faale waaw kii bi remix bi affaire yooyu yàgg na quoi depuis boobu je suis toujours hip hop te ñaan naa yàlla tamit des si hip hop quoi. because hip hop is my life. ñaan naa yàlla des si hip hop foofu la ñuy jaaree dem xool le reportage bi nga xamante ne def nañ ko pour mën a xam ndax sincèrement le public xam nañ le disrespect ak le clash lan mooy seen différence ñu delluwaat régie xool le reportage dellusiwaat si plateau bi. classe bi man ni ma ko déggee fekkente ni si côté hip hop la comme ça ni ma ko gisee instant bi xasante comme genre boobu laa ko gisee man xasante waxante lu ñaaw. te moo clash waaw si rapport yi waaye xam naa bu baax mooy des fois comme gars yi bon sànnante picc yu ñuy def. man tey jii mun naa classe nit ki xam nga mais teg ko ci code xam nga la ma tegal teg ko ci respect yu am sain mais comme lu ma teg rek ku ci nekk nag li nga joxe rek loolu lañ lay delloo quoi. mais ñun dañu fekk PBS daara ji xam nga fekkee rapajo xam nga ma ne ko nag classe foofu la fekk baax waaye foofu yemuñu woon sax si classe mais goon yi da daan génn jaas yi di génn. dañ doon classe dëgg la ñoom daan nañ génn ay kii mais yi ñu doon def yëpp ay faaya la kon li kaana yi di dund mais comme booy léegi laa wax comme li ñuy dund ci rap da ngay dootoo am sax envie pour dem concert bu njëkk da ngay gis da ngay dem concert day fees dell mais léegi da ngay dem concert ñëw fekk fa booy yi ñu yor ay pompe à gaz ñi yor ay jam yooyu noonu la ñu wax quoi. pour man loolu sax du culture sénégalais quoi xam nga mais nag xam nga rek yaa gën a xam affaire moom bu demee ba si bu yàggee rek li ñuy wax rek bu yàggee rek yeneen meññeefteef yu bees dañuy génn yoo xamante ni bokkul woon sax ak réel bi li nga xamante ni mooy réel hip hop quoi man noonu laa gisee classe quoi. am na ñoo xamante ne hip hop da leen defar te hip hop sax loolu la quoi complètement dëgg hip hop day defar hip hop day conscientiser. man pour man booy ñoo gën a civilisé actuellement nii xam nga li ma la booy ñoo gën a civilisé booy ñoo gën a mën naa wax ni booy ñoo gën a comprendre showbiz bi léegi. bu fekkee ne da nga gis sa prochain di ko manquer respect xam nga pour des raisons personnelles non kooku doo hip hop quoi. jàpp naa ni si hip hop la bokk mais comme manière bi ko gars yi defee nii pour man du noonu quoi. des fois da nga dégg ay ñaari rapport yoo xamante ne ñoo ngi leen di xaw a am ay concurrence genre da ngay jékki-jékki dégg kenn sànni sa morom pic kii sànni sa morom pic genre affaire yooyu pour man loolu mooy classe quoi en fait. mais xam nañ ne rap dafa classe da cee bokk su classe demee ba jeex ci rap rek comme rap amatul quoi pour man. léegi man li ma leen di wax mooy nañu continuer ci lancé boobu parce que classe dafa bokk ci rap xam nga li ma la mais nañ ko modéré comme niñ koy modéré nii baax na. disrespect de nos jours dañ koy gis ci gain bi de plus en plus comme la ma tegal te effectivement xam nga li koy wane mooy li ñuy wax rek ku ci nekk ni nga mel foo dem loolu ngay wane quoi yu am seen. disrespect non loolu moom naan ma ko noonu. non xam-xam bi àggul foofu nag. non loolu moom fekkewu ma ko quoi xam naa loolu mi ngi soog a xew quoi ci génération bu bees bi la quoi. mais Biguel. yëpp ñoo suivre ndoo le reportage. waaw. mais li ma si seetlu te gëm naa ni seetlu nga ko mooy la plupart des gens xàmmewuñu lan mooy différence su le disrespect ak le clash. dañuy ñëw rek si benn bala ñuy duggaat si beneen bi. muy le clash moom defe naa ne xale bu ndaw sax boo ko waxee le mot xam na ko. mais nag sa définition dafay des toujours boo ñu doon définir le clash mooy lan ak ban importance la am pour le hip hop. waaw clash. si on parle de clash déjà définition bi lu simple la quoi mooy loo xam ne désaccord la quoi dafa am ñoo xam ne ñoo koy def 2 personnes différentes wala tamit ñaari groupe d'individus ñoo def clash mais clash doolu pour nga décortiquer ko su nekkee da nga nekk si milieu hip hop il faut que tamit nga delluwaat si source hip hop xam tamit la mooy hip hop ak la mooy source hip hop. classe gars yu bëri pour ñoom si musique bi la yem mooy si rap bi classe dafay yàgg si hip hop avant le rap di développé gars yi ñu ngi doon clash mais naka lañ doon clashé déjà fësi bi dafa am loo xam ne afro américain lañ ko doon def mais pour na am na ba fii moom mooy playing deuxième mooy comme taw booy ni nga doon nekkee si koñ bi di xasante kii naa la sa nopp bi ne ay nopp ñombar keneen sa bakkan bi ne doomu guro comme genre yooyu loolu afro américain dañ ko doon def boobu loolu
loolu mooy dirty dozen maanaam di sànnante ay pic loolu sooy xool booy bañ ko doon def pour jéem a gën a xool yow sa mentalité fa la toll parce que loolu soo koy def foog nga gaaw loolu noonu dañ ko doon def pour ñu xool kan la xelam gën a màcc loolu dèjà ñu ko doon def des années 70 si biir United States cosaan la fa quoi soo ñëwee si côté hip hop graffiti gars yi dañ doon defan ay classe mais ci côté bu positif mooy lan man maa dàkk train yi jóge Bronx war a dem Queens man maay Pop Five Freddy comme gaan boobu kooku ndaanaan la woon légende la si graph da koy job ba mu nice mais tey su jógee Bronx dem Brooklyn wala affaire yooyu waa Brooklyn graffeur yooyu ñoom dañuy xool train yi parce que ñoom gis nañ ne train bii nii ñoom war nañoo gën a job lu gën a moo loolu léegi train bi suy dellu ñoom dañuy defaal benn graph bu gën a nice ba pare defaale si seen signature moom mooy tag bi foofu dèjà foofu da nga fay amaat hip hop bi foofu nga ñëw si côté comment dire si côté DJ yi les gars comme Cool Herc les gars comme Grandmaster Flash ay ñoom Grandmaster Flowers ay ñoom Jesse J ñooñu seen classe xam naka la woon kan moo dàq mixé son te temps yi rap amagul woon kan mooy gën a feesal boîte parce que parfois tey Grandmaster Flash mën na ñëw seetaan bloc party yi benn soirée bu kii organisé par exemple Cool Herc mais moom mi ngi xool yan faay lay Cool Herc di def mais naka la koy classé mooy erreur yi Cool Herc def moom naka la koy joobaate ba mu nice su dee gars yi kat dañuy ñëw ne kat sa waay kat fii plané na pourtant nag mix bi moo gën a dope moo gën a nice foofu dèjà ñoom ñaar ñoom xamante nañ sa waay classé na ke parce que da koo defaraat quoi foofu tamit da nga fay am loolu côté graph bi nga ñëw si côté breakdance foofu tamit moo gënoon a tar parce que si biir bloc party yi dañ doon def gang-gang ba ñëw ba si parc yi dafa amoon ay gars yoo xam ne par exemple waa ñoom Crazy Lake moom mi ngi nekkoon si benn groupe bu ñu naan Crazy State bu ñu nekkoon benn groupe bu ñu naan Rocksteady Crew moom fa la nekkoon. amoon na tamit ay breakers yoo xam ne ñu ngi doon wax waa Brooklyn waa kii nu mu tudd Brooklyn Dancers ñu ngi fa woon waa Africa Bambata amoon na benn gangam tamit ay breakers lañ waa Zulu King mais ñooñu ñëpp seen classe xam nga lan la woon kan clé bi may def nii kan moo ma koy gën a aay parce que breaker si boppam soo leen ko laaj ñoom seen bopp dafa am ay termes yu ñuy dégage dafa am ay langage corporel yoo xam ne ñoom dañ koy dégager si biir public bi mën na bañ a comprendre mais ñoom seen biir dañuy classante seen biir yow ni ngay rouler nii sama bopp moo gën a wicked man nii laay rouler parfois nag dafay am nag affaire yu métti parce que day nekk après side par side parce que hip hop bu ñu fàtte ni représenté kon tey day suñu ñëwaatee si côté breakdance da nga koy fekkaat côté classe bi nga ñëw si rap first classe bi gars yi gën a médiatiser mooy bésu Cool Mawdi ak Bësi bi boobu c'était en 81 boobu tamit boobu la gars yi gën a seetlu ne rap bi mais commencé am ay classe parce que ñooñu ay légende nañ tamit ñoom it gars yi commencé classe chanté bon public bi commencé yéemu quoi yëpp média bi commencé ko dawal mu commencé am ampleur mu yéeg di yéeg ba déjà mais classe bi gën a def bruit mooy bu sa waay je touche KS1 naa ko tamit yàlla na fi yàgg téwéru quoi je touche KS1 moom mi nekkoon Boogie Down Production ñoom hip hop mi ngi juddoo par exemple South Brooklyn South Bronx waaye Queens ñoom MC Shane ñoo fa nekkoon ak sa waay comment dirais-je encore Rockshanti benn lady la woon mi ngi fa woon ak Mademar kii daan la hip hop bi fii la juddoo kii ne la ñun ñoo ko defar gop ñoom tamit seen classe bi commencé balaa fees am na sax benn DJ wu Coq La Rock boo xam ne mi ngi woon si Boogie Down Production benn DJ wu KS1 mu ne bi ñu naan ko Escort La Rock moom mi ngi woon biir Boogie Down Production moom dafa mujjee décédé quoi am na ñoo xam ne ñu naan classe yi moo tax faat ko am na ñoo xam ne tamit du loolu mais tey sooy xool retrouvé waat nañu parce que ay 2007 sooy xool albumu Mademar ak kii bi ak KS1 génne woon nañ ci hip hop livre kon classe xam nga du nii nii quoi peut-être fii yàggul fii dèjà yàggul parce que c'était fii classe bi fi njëkk def ampleur mooy bu Rapadio ba mu ñëwee xibaaru underground
boum parce que ñëw na kaas na gars yi si kaas bu fin kaas na ay daara ji ay Black Mbollo ay jant bi gars yi kaas na leen mais tudd jéem ñu tudd kenn parce que loolu mooy classe bu fin bu nice gars yi rafetlu ko am ñoo xam ne tontu nañ mais tontu nañ bu positif comme ay daara ji ay may fo soo jël bañ koy def gars yi xam nañ ne ñii peut être rapajo la ñuy tontu mais dafa fin quoi sooy xool classe yooyu ak classe bii nii ñu xam bokkul quoi bokkul parce que tamit dem na sax amaan na tamit beneen classe boo xam te marqué na game bi te ñu koy rafetlu tamit mooy bu sawaay Gaston à la accu bi boobu meilleure classe waaw réplique parce que waa kii waaw Ndiamou Baam ay ñoom waa kër gi ay ñoom Karim yooyu yëpp mooy loolu dafa nekk ay classe yoo xam ne dañu xam dañu positif lyricalement deep mais wute naag instant nii classe bi ñuy xam nga bi ñuy wax nii quoi classe bi ñuy wax nii loolu après dalay yóbbu feneen quoi. classe bi ñuy wax nii daf lay yóbbu feneen loolu nag fa la ñuy pëtaxlu pour laaj la disrespect is respect. waaw mooy lan. disrespect tey dafa mooy manque de respect en anglais mais parce que bu ñu fàtte affaire classe dafa am 3 am na clash am na am na diff classe bi wax nañ ko léegi disrespect bi mooy dis bi diminutif pour disrespect la mais DI 2S boobu noonu kan moom terme bi suñ koy wax kii moo ko moom mooy LL Cool J moom moo génnee terme boobu comme Rakim ni mu moomee flow tey suñ ko tudd si hip hop terme boobu Rakim moo ko moom mais tey dis boobu DI 2S bi suñ ko tey soo ko gis ñu koy bind LL Cool J moo ko moom terme moom la parce que mi ngi ko defoon si benn single bi naa ay 4 live without my radio kooku moom dis boobu mais disrespect bi ñuy wax ni boobu mooy manque de respect mooy disrespect lu tax manque de respect parce que man def naa sama clash peut-être corrigé naa la si sama benn track corrigé naa la si sama benn sound mais yow parfois ni soo ko laalee am na ñoo xam ne seen nu ñuy réagir bokkul dañoo xam ne seen tempérament bokkul fat dañuy dugg studio mais suñu demee dugg studio mais disrespect bi xam nga kan moo ko njëkk a defoon Jay-Z mi ko defoon benn sound take over di classe naas parce que moment bu bette woon na parce que Brooklyn ay Queens ay Bronx Biggie Small moo àggoon biir New York mais Biggie Small bañ ko wàccee en 97 xam nga rek ku nekk après daan kan mooy nekk buuru New York kan mooy nekk the king of New York Nas ne ko man la Jay-Z ne ko man la Nas il écrit très bien xam na la ko bindee Jay-Z xaw a sign moom it répondre mais Jay-Z nu mu la répondre moo gën a vulgaire dem si ay rajo Hot 97 commencé bindu wala di teg affaire yoo xam ne c'est pas du hip hop dem gaalem te pourtant yaayam xam la ko wax li nga façon bi nga classé Nas wala laa bëgg mu ne Jay-Z delluwaatal rajo ba Hot 97 si boppam nga jégalu Jay-Z ne ko laal la mu ne ko parce que li ngay def du hip hop te pourtant mère la xam na ne du hip hop parce que dafa disrespect Nas dugg na si game boo xam ne foofu noonu vie privée Nas la loolu mooy disrespect tey fii mooy li fi am lu bëri day gis ki doo xam ne da lay xamal dara si biir gàlle xam ni nga juddoo par exemple xam sa live même su ko xamul sax dina jéem a gëstu lan moo am ñaaw si sa xam te pourtant loolu du hip hop lan moo si ñaaw commencé bind di ko tudd tey soo ko tuddee dèjà kooku après day am lu ko métti loolu noonu disrespect la gis not hip hop parce que disrespect soo ko dindee rek comptable la respect te respect mooy li gën a am importance hip hop mooy li gën a am importance hip hop chaque fois man dama koy répéter parce que le mot rap man damay jël air bi dafa am 4 façons yoo xam ne mënul génn hip hop moo xam hip hop dañu ko siy defar mooy lan mooy premièrement respect realize mooy nga realize recognize and represent muy 4 te man kaa yoo dama chaque fois damay jël comme nga ne la nord est sud ouest loolu noonu di soo amee mind boobu philosophie boobu tu es toujours hip hop ba pare doo mës a jalgati quoi kon donc da nga war a am respect mooy li hip hop gën a bëgg doomu aadama di ko def parce que c'est le positif la léegi nag soo indee disrespect rek comme léegi poye ni ñu koy defee def benn son
ay saaga si ndeyu jàmbur ay tudd si vie privée jàmbur koo xam ne keneen nekku tey sa mère toog télé doo seetaan xam nga wala say sœur di dugg si YouTube bi di ko déglu it's not hip hop parce que amatul respect ñooñu si boppam bon doy na waar daal. du respect quoi. doy na waar bu ñu waxantee dëgg rek ñun on est au Sénégal. te bu ñu nee on est au Sénégal aussi suñu xel dafay dem si ay valeurs quoi. mais pour yow lan moo war a yóbbu moyen yi si no limite boobu noonu nga xamante ne par exemple dem nañ ba moo war a mën a tudd ay vie privée jàmbur wala leneen ak leneen maanaam di def carrément disrespect tuddee ko clash lan moo ñu yóbbu foofu pour yow. waaw pour moi li ñu di first bi xam nga lan la soo nekk MC da nga war a am da nga war a am encadre staff bu am positive mind quoi parce que tey son bi soo koy dóor sa manager war na fa nekk sa staff war nañ fa nekk. soo ko déglu soo paree dafa am ñoo xam war nañu koo déglu parce que soo amee staff bu positif pour man waroo def loolu quoi lu koy gën a yokk nag mooy parfois gars yi si boppam ñi leen di wër duñu hip hop cultivé wuñu xamuñu ka dara si hip hop ñoom dèjà na nga ñëw wax gars yi dégg la ñu naan la kat diw ak diw fekk ñoom culture hip hop xamuñu si dara juuñu sax pour défendre hip hop te hip hop su fayoon seen yoon nekku si concert mbalax maa la ñuy dem wala ngeros wala furana seen yoon nekk si they don't give a fuck about hip hop mais nag su nekkee ne yow da nga bëgg hip hop waaye su koy def chaque fois yow war nga xam ne kat lii c'est pas du hip hop comme li nga waxee si yaayu Jay-Z mi nga war a def defal lii waroo def lii waroo def lii parfois nag la mooy li gën a influencé média bi si la parce que média moo gën a garaaw lépp loo gis moo tax may delluwaat States après Biggie Small bañ ko wàccee Pac xam nga ñoom ñaar c'était demoon na pourtant ay copains lañu woon mais nit ñi comme li nga wax entourage bi dem na ba jaxase leen Pac nekk na jeel Biggie nekk si kii gars na ko yow studio bi nga doon ancien New York pourtant Biggie bi nga fóon ñoom ñoo la fi invité woon mais ñoom dañu la wàccee Tupac gëm loolu Biggie Small ne non kii sama gaañ la woon man du ko invité biir studio ba pare bu ko rey mais Pac nangul déglu coow bi déclenché médiatiser ko gars yi dem Biggie Small génne Who's Sharia saan boobu mooy loolu Pac gis si boppam génne xidama bi dafa disrespect Biggie Small teg si lépp ne ko kat maag sa soxna ay ñoo ne ko ay nangam sangam loolu day déclenché léegi waa Pac jóge fa dem Californie Biggie des New York mu des nekk léegi East Coast West Coast mu dem balaa fee bi fi commencé ray yi commencé kees woon nag na benn jour xam nga ñan la njëkk accusé mooy média yi comme ni doon wax sànq ne lii yëpp yéen la ay ñoom Vibe magazine dañ cash neen coow li yëpp yéen ko médiatisé te pourtant ñoom ñaar ay gaan la ñu woon waroon nañoo waxtaan si suñu biir coow li na cour mais après loolu noonu kan mooy indi cause bi mooy entourage yi mooy mi la wax ne deuxièmement mooy média yi moo tax média lu képp ak si loo mënta yëngu war nga koo di ko sóoraale quoi parce que ñoom itam si intérêt la ñuy def parce que si intérêt mooy lan naka la ñuy jaayee seen business naka la ñuy jaayee seen magazine naka la ñuy gars yi di delloo seen émission te pourtant nag mën nañu ko def si beneen fànn mooy lan make money mais si beneen sens. Biguel j'espère bien que ni li nga expliqué lu neex a dégg la te tamit lu raisonnable la xam nga am na loo xamante ne bu la ko nit di wax sa conscience rek war na la wax wan ni lii lu war a mën a nekk la ak lu warta mën nekk bu ñu jéem a lëre suñu bopp quoi parce que tamit bu dul dara comme ni ñu koy waxee nous sommes des frères du dëgg nous sommes des frères te mën nañ make money si beneen fànn mën nañ def clash mën nañ def battle mën nañ def leneen ak leneen te dafay positif quoi mais pas muy dugg si disrespect sa def la naa ni li ëpp solo si wax ji yëpp loolu lay tënk quoi mais man dafa am tamit ñoo xam ne dañ ma jaaxal muy le public public bi damay gis par exemple bu benn gaañ defee benn clash au lieu ñu utiliser li gën a xóot si bind bi ñu exposé ko waxtaan si mais dañuy jël li gën a ñaaw ñu exposé ko léegi loolu ban intérêt la leen amal ñoom. bon comme ni ko tegee action boobu jaaxal na ñëpp te moo fi ëpp parfois sax dangay dem sax concert lu gën a dee kii benn gaan yéeg gaa yëpp yuuxu ko di ko big up muy classe te ki muy classe mi ngi si suuf de ki mu doon classe yéeg gaa tamit yuuxuwaat di supporté ko léegi après yow danaa public bi kon fan la féetee quoi loolu déjà erreur la
mooy li ma wax rek public bi tamit parfois ñoom hip hop bon ñoom mooy loolu quoi ñoom na nga dañ xam seen benn copain mi ngi feeñ TV mi ngi dem radio nañ ko xool ni ñu yàkkee maanaam mu am xam nga mu nekk si yeneen domaines yoo xam ne nekkul hip hop ñoom loolu la ñuy jël quoi léegi su ko defee parfois soo defee son partie bu gën a vulgaire surtout ak léegi fi ñu toll jamonoy WhatsApp ak statut affaire yooyu partie boobu la ñuy dagg comme ni nga loolu moom la ñuy dagg pour lan jéem a xool ñee naka leen affaire di leen gaañee di sànnante ay pic kii naa la dellu sa waay fii kat da koo wàccee gars yi dégg nga nu mu wax yaayam wala nu mu wax kon kat kon diw nii la doon dundee koñom kon nii papam lii la woon wala nangam sàngam loolu noonu public bi sooy xool ñoom ñi indi gën a yokk problème bi si lañ bokk quoi mais suñu amoon doon ay public boo xam ne dañu positif dañu am moyen boo xam ne dañu hip hop pour man yooyu noonu waruñu fa influencer MC ba ñuy def yenn quoi. mais waaw mu waruñu comment dirais-je encore waruñu taxawee noonu. ba di inciter gars yi ñuy taxawee noonu mais tamit en tant que ay MC nga xamante ne bu ñu nee MC porteur de voix la war a nekk. waaw borom maan bu sell la war a nekk. lan moo tax ñoom aussi lan mooy tax ñuy nangu gars yi di leen emporter si loolu tamit ndax ñoom aussi dañ ci am seen propre intérêt bu ñuy dàq. wala ce sont des choses mal comprises. waaw loolu am na la plupart nag moment bii moom gars yi xam nga mën nañu ne buzz mooy ni gën a sonal quoi buzz mooy ni gën a sonal parce que bëgg nañ chaque fois ñu leen di tudd si rajo yi bëgg nañ chaque fois ñu leen di wane Facebook chaque fois ñu leen di dugal YouTube nombre de vues surtout nombre de vues ba mu ñëwee gën naa yàq affaire yu bëri parce que déjà gars yi du ñu xoolati valeur bi mais vues la ñu xool te foofu noonu suñu fa demee rek mooy affaire yi xam nga mi ngi dem si yeneen beneen côté bu négatif quoi parce que waruñu xoolee foofu yow déjà MC nga cultivé wul xam lan mooy hip hop comme ni nga doon expliqué sànq comprendre nga xam hip hop lan moo ko taxoon jub da nga ne woon da nga nekk si hip hop pour lan effacer énergie négative bi nga doon nekkee bi nga doon dundee pour lan pour dem si énergie bu positif montré ko wane ko kon yow pour man soo nekk MC affaire yooyu non waroo koo doxee la quoi mais la plupart moom buzz la ba pare culture bëgguñu hip hop ni ñu ko bëggee parce que suñu bon hip hop dañ koy jox respect deuxièmement tamit cultivé wuñu suñu cultivé woon am na ñoo xam ne tamit doo ko def pour man leen soo ko jàngee xam ko bëgg ko yenn erreurs yi duñu si dugal quoi la plupart nag mooy lan dañ fiy ñëw benn moment ak par exemple ne 2020 bi kan man maa sama tur moo nekk si kaw mais ñooñu quelques moments buñ la bett nga gisaat leen si benn fànn mooy lan mën nañ nekk mbalax man mën nañ nekk reggae man mën nañ nekk fecckatu zouk mën nañ nekk fecckatu mbalax mën nañ nekk fecckatu purana seen yoon nekku si parce que xamal la ñoom juste dañ fa nekkoon pour am buzz juste pour make money mais à part hip hop intéressé wu leen quoi intéressé wu la moo tax gars yi MC yooyu noonu ak parfois man ni may wax IMCCC mooy MC bii hip hop am bokkul ak ñee quoi kon ñee ay juste ay rappeur tout court lañ rappeur tout court nag mooy ko xam ne day am loo xam la moo ko yitteel mooy make money ak am buzz comprendre nga mais su fekkee da nga nekk MC wallahi fii laa ko waxee tôt ou tard li nga bëgg da nga koy am di nga am respect di nga am money di nga am success te pourtant xool lépp dara siy fekk si mais soo yàqamtee nag yow ne mooy loolu da nga bëgg am buzz am money su ñëwee baax na buzz su amee baax na mais pas hip hop ñu doon kër baax na. foofu rek la ñuy jaaree daf ñuy yóbbu suñu xalaat les inconvénients parce que tamit bu ñu nee les inconvénients xam nañ ne aussi à part le public hip hop bi nga xamante ne parfois gars yi nañ ne lu restreint la am na beneen public boo xamante ne tamit gars yi chaque fois ñu ngi faay pour ñu comprendre message bi nga xamante ne moom la hip hop bi di dégager est-ce que loolu tamit du porter préjudice de hip hop. waaw bu baax parce que sooy xool parfois bon. sooy xool saanu rap yooyu njëkk yi wala ay saa commentaire yooyu noonu mën ngaa toog sa parent di ko déglu sa waa gaal di ko déglu say sœur di ko déglu parce que da ngay sawar sax teg ko ñoom ñu dégg daa kat rapport yi kat ñi ngi wax dëgg quoi wala nga jël ay compilation politicien bu njëkk ba
wala xam nga yooyu noonu soo ko déglu rek gars yi kat dañu xam ne kat ñii ay waxkatu dëgg lañ quoi mais tey erreur bis am mooy tey am na saan yoo xam ne sa yoo koo teg si biir gàlle wala ngeen toog télé di ko seetaan te am na rapport yoo xam ne day xam ne sax ñii duñu ay MC quoi da ngay yox sax génn soo doon caan soo doon bras de casse foo koy bàyyi dox parce que da nga xam ne lii du hip hop parce que déjà dañ lay ñàkkal fayda dañuy tax sa waa kër confiance bi ñu amoon di la bàyyi si hip hop dootuñu si sawar parce que dañ naan kat ñii li ñuy def baaxul parce que man du ma yar sama doom si biir kër yi mu génn di saagante ba man ma toogaat sama biir salon di dégg sama doom di saagante keneen wala tamit ma taal sama connexion internet di gis sama doom di saagante keneen kon loolu inconvénient deuxièmement mooy soo xool système yi léegi sax dañoo war a génn benn mooy lan parce que classe lañ commencé woon ñu dem ci disrespect après disrespect comme li ma doon wax après mu dem ci bif erreur baa ngi noonu parce que léegi bif bi mooy lan ki classe bi sa waay da si gis boppam mu indi disrespect di dépassé mu indi bif fi concert kii day yëg gars yi sànni ko xeer ma dañ tëj bopp bi manifesté te genn baa gaan boo xam ne dafa ñëw juste pour seetaan ñu tëj boppam mais kooku suba dootu ñëw di concert gaan bi yor sono bi tey suñu tëjee ay bagaasam suba tey benn rapport suñu ko def dama am concert mais daa la noonu sama sono dootu ma koy yóbbu ku si concert hip hop mais ñëpp xam ne tey concert ay 16 heures la doon commencé bu njëkk ba mais léegi ay 23 heures la doon commencé mais 16 heures dafa doon am woo yëpp ñëw parce que bu ñu fàtte xale jigéen fi ñu bokk dafay am barke dafay dem mais génn bi léegi raar na fi booy yu bëri wooyu benn ñoo xam nga ñoom ñooy dem ci soirée déjà heure bi ñu ko def baaxul troisièmement bi mooy ni ñu fay fekk amatul respect loolu noonu inconvénient bu mag la loolu noonu moo gën a tardel tey génn bi am si gis quoi loolu moo gën a tardel game bi xam naa foofu la ñuy pëtaxlu rek pour dugg si beneen cap boo xamante ne da nga koy sol muy le Black Concrete Business. bu ñu nee le Black Concrete Business nañ xam ne structure la boo xamante ne dafay dox si événementiel. ñu gis ni sax même le temps du confinement yéen a ngi doon proposer comment dirais-je les internautes lu mel ni ay battle yoo xamante ne dafay am si comment dirais-je Instagram. mu nekk affaire bu nice boo xamante ne gars yi ko suivre yëpp. xam nañ ne lii nii war na jëm kanam quoi. mais war na jëm kanam si beneen fànn quoi maanaam bis bu confinement bi jeexee est-ce que Black Concrete Business mi ngi xalaat def ko si ay salle mu nekk ay spectacle yoo xamante ne gars yi dinañ ci gën a gis seen bopp. MC yi gën ci make money mais aussi yéen aussi ngeen mën ci am taxawaay bu dëgër quoi. waaw incha allah waaw. Plan de Black Concrete Business avant tout damay ziar sama brother Esteban friend by and Dramatic aka the head baker I see you brothers. waaw Black Concrete bon mi ngi noonu ñun comme ni mu ko defee ci t-shirt we concrete quoi ñun bon dañoo jug pour concrétiser quoi ñun loolu mooy suñu slogan duñu wax mais dañuy jug pour concrétiser parce que yàgg nañ ci game bi doon casse comme ni ñu ko doon waxee mais léegi moment bii nii jëf la quoi voilà loolu moo tax ba jógee si Galsen Bombay first édition bi juste après pandémie bi dafa dugg bloqué affaire yu bëri artistes yi bougé tuñu concert amatul événement yi xam nga mooy loolu te ñun si lañ yëngu ñu ne pourquoi pas léegi comme gars dañuy toog seen gàlle duñ fa def dara guddi gi te pourtant am nañ ay projets yoo xam ne war nañ ko génnee nañu xool gars yi par benn bari MC ñu leen di génnee gars yi def live Instagram gars yi su ko defee seen public nañ xam ne kat gars yi seen projet lañ nekk ak tamit fa lañ ak tamit ñoom fa la ñuy toll si seen liggéey quoi déjà si loolu xam nga lañ doon def ay live Instagram déjà def nañ ak Eyewitness ak non fëst bi sax c'était Mef ak Waydi def seen playlist ñu dem jël sa waay nu mu tudd Dread Kizo ak Eyewitness déjà ba mu ñëwee rek wala Dread Kizo gars yi dañ na waaw gars yi fa lañ nekkoon loolu noonu xam nga gars yi rafetlu ko xam nga def nañ Joski la ak Bruji bu ren fry mu ay beat making gars yi war na xam ne kat gars yi kat ni la ñuy xarañee si côté beat mais tamit dañu mën a raf trop quoi ak ñeneen ak yeneen quoi su ma lim xam nga mooy loolu ñoom ñëpp xam nga jaar nañ quoi ay ñoom kii ni mu tudd Cumseet keroog Cumseet la woon ak gaan boobu nekkoon Cosa Nostra ki la es def affaire tamit xam nga bu taay am na sax taay ak yeneen bagage yoo xam ne tamit ñu ngi koy waaj a teg incha allah dina ñëw léegi mais incha allah comme ni nga wax su paree ñu pare nañ bu baax dèjà ñu ngi xool terrain bi lan la ñu war a def fës yi moom dina am ay béykat yoo xam ne bon si poiti lay nekk quoi
su loolu wees tamit am na benn compil bi ñuy jox mooy Feu si Galsen Boom Bap compil boobu dèjà ñu ngi si enregistrement yi ñu ngi si yoon quoi c'est boobu noonu xam naa ne bientôt gars yi ñu si xam dara ay gars yu kale ñoo si ne gars yi classique gars yi am niveau quoi jarul may tur mais li su génnee xam ne gars yi nañ comp quoi su ko paree tamit war nañ teg benn festival incha allah su kii bi pare mooy festival Galsen Boom Bap Show deuxième édition bi loo xam ne war nañ ko teg quoi incha allah waaw. incha allah war nañ ko teg lu ñu xanaa rek lu ñuy def mooy di leen ñaanal parce que tamit xam nañ comme ñoom ni ñu ko waxee oui concret comme ni ko Gaston doon waxee rek tuuti wax jóob lu bëri quoi du dëgg mais nag ak lu si mën a am rek ñu xam ni bu fekkee tamit am na ñu taxaw di yàq am na ñoo xam tamit ils sont conscients si liñ nekk ay magum jëmm lañ ñu conscient lañ xam nañ ni carrément li ñuy def c'est juste rek pour mën a conscientiser la population même bu fekkee ni par exemple tamit divertissement am na seeg leneen ak leneen ñu xam ne aussi ñun ay nit lañ bu ñu nee ay nit lañ nag mooy nit ñoo xamante ne dañuy xam fu ñuy teg seen tànk du ñu dox ci caaxaan du ñu dox ci leneen même bu fekkee ni am na étiquette boo xam ne ñu ngi ñu koy collé te li tax ñu koy gën a collé mooy ñi nekk ci ñun maanaam comme ni ñu koy waxee rek gaynde boo xam ne dafay muuroo deru bukki du dëgg mais nag lu ci mën a am yow mi nga xamante ne yow yaay seetaan bëgg la real hip hop bëgg hip hop boo xamante ne bu sain la del bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoom ñi ngi def le tout pour di gën a améliorer le hip hop du dëgg chaque fois dama koy wax dafa am 3 phases yoo xamante ne les pères fondateurs war nañu ko te war nañ ci bàyyi xel boo demee ci Kool Herc wala nga dem ci Grand Master Flash moo wala nga dem ci Africa Bambaataa boo xoolee Kool Herc wan na la passion mais nag passion waruñu fa yem nga dem ci Africa Bambaataa mu wan la vision nag waruñu fa yem nga ñëw ci comme nu mu tuddati Grand Master Flash mu wan la perfection bi du dëgg kon li ñu nekk nañ ko gën a perfectionné ni ñu koy perfectionné nag mooy xel mu sell du dëgg fexe ba jëriñ parce que tey bu ñu xoolee àdduna bi ak tournure bu mu jël soxla nañ ñu quoi te soxla boobu ñu soxla war nañ ko wane ne carrément ñun ay nit la ñu responsable mais pas rek ay nit yoo xamante ne ay marginal lañ wala ainsi de suite soyons conscients quoi pour man affaire bi yëpp loolu la hip hop lu sell la hip hop lu mën a jëriñ la hip hop lu mën a développer dëkk la ci kaw ñun ñëpp ñu xam lan ak lan la ëmb lan ak lan la pare pour defal ko askanam quoi te ñun ñëpp defe naa ni ku ci gumbawul ku nekk wala ku ci tëxul wala leneen ak leneen xam nga bu baax loolu Big L yow dañ lay jaajëfal bu baax di la ñaanal aussi gudd fan wérgu yaram et puis xam-xam bi gën a saawaan baawaan Black Concrete Business aussi yàlla dimbali ko ba fi nga xamante ne moom la bëgg yóbbu le hip hop yàlla may ko doole boobu noonu incha allahu rabbi ñu ngi jaajëfal ñëpp ñu doon suivre di jaajëfal aussi toute l'équipe de NSTV Sénégal di leen dig daje pour le 7e numéro de votre émission NMC One Love and Respect sama gaay wasalaam